bi sëriñ bi ñawee noonu am xel jaar ci jàng alxuraan ak xam-xam ba xereñ ko ba yor njàngale mi ci yoroon baayam booba la tàmbuli di yër nag téere tasawuf yi mu ñor ko lool kon ak yëram téere tasawuf yi akuk sóoboom kon ginnaaw bum yëree lu bari ci téere tasawuf yooyu xam lu bari ci xam-xami tasawuf bëggoon na maa def tamhid ci tasawuf leeral ko waaye loolu dama ragal ni du ko jar ndax bu histoire bi jeexee incha allah ci ni nu yéenee defee sunu liggéey muy jàngale ak tasaare xam-xam danañ def gëstu bu yaatu ci tasawuf ak wax tur yu fam bàyyi ko ak la tax ñu di leen tudde ay sofiyu ak xalaat yi ci nit ñi am ak na mu tàmbalee woon ak bi mu demee ba ci biir yi ci sosuwaat ak fi muy mujj ak lim andi ci àdduna bi ci ay wax yooyu yëpp incha allah dinañ ko defal gëstu boppam waaye sëriñ bi ak yërëm tasawuf ak sooboom ngërum tasawuf moom lañuy jàngale ci bunt bi ginnaaw bum jàngee lu bari ci téere tasawuf yi dafa soobu seenum ngir ci teggin yañ daan doxe ak dëddu ga ñu dëddu woon àdduna mu yëg ko ci xolam di ko dund jamono boobu muy doog a yër téere tasawuf yi ak di ko tàmbalee soobu nag ñaari mbir ko daan xëccoo ñaari mbir yi mooy benn bi mu ngi ci ron baayam yëg na ni topp waajur suñu borom moo ko digle liggéeyal ko suñu borom moo ko digle te tasawuf it boo ko yëree ba mu dugg sa xol nga war a dëddu àdduna di moytu jaxasooy àdduna yi war a beru ci àll ba war a wéet di sikar di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon loola mbirum boppam la moo xam ni ndax mënees na koo booleeg war yi la war ci sa waajur di ko liggéeyal foo toll kon ñaari mbir yooyu dafa mel ni ñaari lasee yu koy xëccoo kii di ko toogloo topp waajuram xalaat bee dikk di ko sóobuloo gën dem wéet di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon kon mi ngi ci diggante muqimin muqaid lu lay toogloo ak lu lay yëkkati la mooy ñaari point yi positif ak négatif lii ni fokk nga toog lii ni déet fokk nga dem te booba wàllug njàngale mi lu ci ëpp moo ko yor baayam ni mu yore woon daara ji ëpp ci daara yi daara ju réer yi di jàngale alxuraan ak xam-xam noonu la doone woon dajewukaayu buur yi ngir ku wéetoon la ci jamonoom moom Maam Mor ci wàllu jàngale ak àtte comme ni ñu ko waxee woon ci gannaaw waaye sëriñ bi ko ñaar yooyu xëccoo ab diir rek mu jiital sharia doo cee teg xaqiqa bi sharia mooy xam ni topp way juram daf ko war te suñ borom moo ko teg mu fab topp googu jiital ko te sóob ko ci yéene ju rafet nag yéene ju rafet joo xam ni lam yéene ca lële muy beru di jaamu yàlla di jàng alxuraan di sikkar di julee ko war mën na koo am ci lii ci kaw yéene ju rafet moo tax mu far féete jiital fànn googi muy jóg fas yéene topp way juram toggoo li ko suñu borom teg gërëm loo ko nangu def ko it muy ab occasion boo xam ni mën na cee amee ngërëmul yàlla topp way juram ba ñëpp di ko waxtaan doon ko yéeme ñëpp di waxtaane ni mu nangoo tànn bàyyam bàyyi mit sopp ko lool bëggut a tàggu moom wenn waxtu ngir rafetuk jikko akuk am diineem
ak ku sàmmoonteem ba xam du laal dara luñ ko lallowut du def dara luñ ko def loolu ak wéruk xam-xamam ak yaatu xam-xamam ak rafet gum rafet num taxawe woon ci ay mbiram moom baayam moo taxoon daanaka mu bëgg ko ba mënta tagoo moom waaye loolu lépp nag mu ànd ak muy wéy ci yoonam wu jub boobu ànd ak way juram baayam jox ko lu ëpp ci waxtu jàngale yi bataaxel yi daan tontu it moom la ko féetale mu di ko tontu di tontu lettre yi lu ñu war a bind moo koy bind ba ak leer tàmbalee feeñ ci moom jamono boobu leeru sunu borom tàmbalee feeñ ci moom mooy nit ñi tàmbali ko gendi ko di ko xool nag weneen xoolin wu bokk nañ ko daan xoole bu njëkk xol yi jeng jëm ci moom xel yi wommatu jëm si ci moom daanaka taalibe yi sàkku xam-xamit ñëpp di walwal jëm si ci moom ci tànnal ko seen bopp gannaaw buñ daan jaar ci baayam mujj leen booleeg moom dañoo mujj nag moom ñoom ñoo ko mujj tànnal seen bopp léegi mujj di leer buur yi daan ñëw ak kàngam yi it mujj di sàkku di ko sàkkoo xam di sàkku ci moom liñ daan sàkku ci baayam waaye booba amul genn xememteef ci ñoom daanaka yi du nangoo gisee kenn ci ñoom ci ludul ndigalul way juram ndigalul Maam Anta Sali te bu ko digalee it dana ko def waaye ànd ak xol bu gàntu nag te loolu lu tumuranke la woon ci jamono te li gën a doon tumuranke ci jamonoom la bokk ak ci suñ jamono ji sax kay ndax jamono bii nu toll yi daanaka ñay tuddoo ni ñoo fi nekkal diine lañuy gën a xëntewoo di ko ndamoo mooy xaritoo guñ xaritoo nitu àdduna ka mbaa buuru àdduna ba mbaa nangam kon loolu lu tumuranke la ci jamono waaye ak jamono bi ñu toll ñu daan waxtaane dëddu gim dëddu àdduna ak dëddu gim dëddu buur yi ak sib gum leen sib ñenn ñi di wax ne dafa def ñi ci des ni xel mi gàtt rek waaye léegi léegi mu bàyyi ko ci am xelam toll dafa ko dégg wax ne am xel mu gàtt leer waaye nag diir bu gàtt mandarga yi wilaaya feeñ ci moom ñu am ci moom ak ragal ñu tey ko ñu gën koo respecté sax ci baayam gën koo respecté ci boroom xam-xam yem jamonoonteel ak la muy doon ko ne nag boobu ñu wax ni sàmbalaw bi faal dafa ñëw benn bis ci baay boobu moo doon buuru Kajoor di sàkku ci baayam mu yabalal ko mu ñëw këram di ko jàngaleel ay gënam ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon ni jaayam ñu Maam Mor Anta Sali nekkee woon ak Lat Joor sàmbalaw bi moomu sàkku sëriñ bi nekkee kook moom ci këram bi ko bàyyam woo ba mu ñëw mu wax ko li buur bi wax sëñ bi ne ko waaw kon xam naa ba mu génn rek daal di génn ca bitti di ko fa xaar bi sàmbalaw bi génnee sëriñ bi fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi waaye ba mu ko lalee ñemi wuta toog ca tappi ba dafa toog ci suuf sëriñ Bachir ne da ngay gis nag ak ragal yàlla li muy def ci nit ma ngi toogoon ak baayam ci kaw benn lal te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci ñemewu ca toog néewul baayam dafa ragal toon yàlla waaye cërub sun boroom ba muy sedde nit ki ëppante yi teguwul ci ëppante at yi teguwul ci ëppante daraje zahir kon
nit yàlla yi wàlli yi di leen suñu borom di may ci ak ragal yàlla poids bi mooy diis ba keneen mën naa amuk ragal yàlla te poids bu diisaay bu àgg foofu waaye noonu la sëriñ bi sàmbalaw bi faal moom yi defee noonu daal di wax ak moom ci nim ko bëgge sëriñ bi ni ko ñii ngay seen ñëpp lañu fi ñëw ngir sàkku si xam-xam te yàlla képp tax mënuma leen fee bàyyi di defi leneen nee na foofu sàmbalaw bi may na ko fa aw fas daal di sàkku ci moom ñaan waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar ñu am ko ci fay ñetti téeméer yi ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ne kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borub yaa ngi daan topp sàmba buur bi borub téeméer te ñi ma wax ko wax loolu doon lu yéeme lu leen yéem ñoom waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk juyoog baayam mësta beru ci menn mbir ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam fo ci baayam yam moo yam ci foofa te lépp lu ko feeñu ci wàllu adduna it ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité loolu lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baayam ngir jëmmi suñu borom kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jànge ci histoire sëriñ bi muy fonk waajur ak topp ko noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande yàlla ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor nag ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Ahmadou yàlla dem Sugeer boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor mu jox ko Maam Mor Anta Sali foofu nag ñaari at rek la fa am muy Mbàkke Kajoor kooku dal di faatu mi ngi faatu guddik talaata tolloog 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru Muharram ci atum 1300 ci gàddaay sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ne sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi waajuram woowu tolloo ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu ñu yóbbu ko deqale te armée li deqale foofu ñu ko denc